Assalamualaikum warahmatullah mbok jidi di mbok talibe yi dembale ñoy jot ay message waye nit ñi di ñu wo telephone limer ni kamil alquran la yor na ci ñet ben mu nek ubina ko amul ben kawar bu ci nek ñu bayyi xel ni jamono ji setan ni ñu ñuy bëgg man ci bare bare ay pexé setan la nit ñi man dañu wa jaxal yalla bi mu diglé nañ jang alcorane dañu bañ bi mu diglé ni nañ ko jangal suñu doom ñu bari dañu bañ duñ ko jangal suñu njabot ñu jekki jekki wax ni karawam ci alcorane ñepp dem ubbi diko xana yow ñu ubbi alcorane ngir di xol ak kawar bi ko ubbi war nga rus alcorane wax nak yow way ya ko degut neela yow de xoma kañ ñama gëdi ubbi ndax dooma jang ci ñak jang alcorane day ñagasal ak dund ko man akhra da am tigri fenelo may saxam dan kan kon mbokki nañu gëna gor gor lu war yu bare bare taxé sétané la sétané yalla daf ko dolel bis bu yalla sax daf ko may muy am ay millions doom ta sétané da wax na yalla niko la ko hudan lahum siratal mustaqim suma la atiy no min bayni aydi wa min khalfihim wa an aymani wa an shama'ili wa la tajid aktharum shakirin sa jaam yi na len galan kor ndax jaamu jaamu yalla gu bari yalla xey ko lolou mo na galan kor jaam yi ni ngi tambalé amna man ni bimu ubbé kamil yi ñett kamil yi mère yépp amul benn fuma fekk kawra parce que gëmugo motax ci nit ku luum gëm yalla até ko ci yow bi nga dem diko xol dina am yakini wala fekk ci kawra bo démé yalla day def nga fekk ko ci té loolu lepp xéxé dañ la gis nga ñi nga xam ñoy def naan yalla di njabar naan bu nexé yalla bu naxé yalla yalla mo leen gëj ci seen jabar ga luñ wax mu am loolu ñeeyu yalla la waye bo wëkkirlo yalla té gëm yalla lepp luñ la mëna wax da ngay dem ci alcorane alquran dayen ko fe baye lank bañ ko jang ñu xey ben bis ni kawra nga ci ñepp daw diko xoli yow ñu koy xoli ngir kawra da xolo ko ngir yalla wo demé dañ koy fekk kawra lolu pexé sétane la nañu gëna gor gor wat gëna fonkat alquran alquran amna la xat jaawukum amna ayati kursi amna falakh amna nas amna ci saar yu bari yu fekk yu mëna safara nit alquran rek moy ngeen gi safara légui na xana mom saar yoy nak buñu manki wuñu manki buñ xolé baña safara mission bi li yalla jox ñu bañ ko def ba xolé ben kawra bu ndaw ñew di safar lu alquran nu kawar da ko man nañu yew te gor gor lu wat ñoo ngi ñaan ko ko tewlu nga partager ko ñepp jarri ñuti du tu bax bax yalla yalla bo lu ñu defal jam fever bi nek ci rew mi nek ci aduna bi yalla nako yalla safar te teggiko ñu gëna bayyi wat xel ni li fever la am nat lu fi jaar waye bu fever jalle li xey di faatu ci aduna ñoo doole fuf li faar di fever bi ñu gëna bayyi xel lool te xam yalla nak na ci lepp wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.